ayca salaamaaleykum maa ngi leen di ziar bu baax su fekkee ne da nga gis message bu mel nii ci sa WhatsApp dafay wane ni rek yow vocal vidéo yi ni def mën koo def parce que da ngaa war a def mise à jour sa WhatsApp léegi da ngay bës ci mise à jour bi rek après dina la yóbbu directement Play Store wala su fekkee ne sax amoo ci message amoo problème boobu waaye mën na koo def vocal vidéo léegi da ngay ñëw Play Store rek nga ñëw bind WhatsApp après nga def mise à jour léegi mise à jour fii nag. VPN yi fii temps yi dafa bëri quoi léegi su fekkee ne yow da nga defoon da nga activé benn VPN da nga koy désactivé sinon boo waree def mise à jour dafa lay defal nga supprimer WhatsApp bi ci soo supprimer soo ko téléchargé waatee mën nga perdre say données ndax ñu bëri seen WhatsApp mënuñu ko sauvegarder wul message yi léegi suñ supprimer rek après day ñàkkaat yëpp léegi soo defee mise à jour ba mu pare après soo ñëwee WhatsApp nga bëgg a def vocal vidéo gis nga ni mu demee nii. léegi soo laalee teg sa loxo rek gis nga vidéo bi day ñëw boo tegaatee sa loxo vocal day ñëw léegi su fekkee da nga teg sa loxo vidéo bi ñëw soo bëggee vocal vidéo da ngay téye ngay appuyer téye comme ni ngay vocal normal gis nga affaire day ñëw. parce que li may signalé nii man damay enregistré pare bëgg a def appel vocal vidéo moo tax moom la may signalé nii mais yomb na ku ko def te doxul rek soo defee mise à jour sa téléphone sa WhatsApp rek day ñëw normal quoi.